no porto como un mundo, curia la tierra. Bibi llama a Madonna, nena Zamora. Je suis un peu plus de temps.
풀채를 걸어.
nengando ko dal touti do di commencer ligue bi ne ñu ngi tambali ligue bi ligue bi dafa ñaan ligue bi dafa ñaan dal dal Song of Mazatlan, book me nang mapil, better you understand. Oh, how much you'll find a jabe, the lulf of a jagibum, and they call you sir, just on the city. Alalali, ayole, here a jerry colle, oh, ayo, ayole. Bo xamatul fañ la jëmé na nga delu wat fa nga doré won say reen borula reer mama boy limu diggé won my culture mi ngi ne tégué dal fu mu tégg won ki je suis où je vais tu deviens war nga ko xam ki sont les miens ou sont tes tiens té africain ou bien rien lu ci sa ala fuy sa scan xarit sama war nga xam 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 mi la ku won dila sama nga tégg ci yoon mo sangay lañu ñu sangé jarama isudu bubuli panel bubu mam boy limu jëbo na ngay law ba ni jarama sal eliman hayse fo dor ni men ay xana fu ñu jëm de na ay ñeen ñeen Dakar ba daldi ak Soweto feeling bi ci music té ma dagane ñu jaxaso grosso modo tempo tempo ci bañi door lañu néwon nañu jital ak mes amis ñu ngi ci gis luñu bëgg under under yek dank dank feel da music original music melting pot le retour à zéro ayo Bye.
Yeah.
bay ñu ko fi la yar so ko degalé eni ba mo neex ñu kenn ñu téré li ma sey na pen du moy yaayo li la yalla dogal ko bak li yalla dogal do son sa xol di jeex nga bañ li yalla dogal li nga son sa xol di jeex eni gi tungalen sanni karawas di dan len jello bu no dootul mi bakko damu wo iya yewen fore li ko yalla jox mo jox ko ni mo yaakar tok de se gor e way maskar ni ba ki ni ci ju do bi la lay wo ge am ci ta bi la e sak sa ma gar mi bi ci ju do bi la lay wo am ci ta bi la lay wo Hey, Johnny, I'm not saying that.
taawam bu baax bi nga xam ne du benn taw bu ñu wéccoo kum néew borom néew bay laaj wess
ku taxaw rek wissana jël ma ci ba tam su barka la gëna wax tay bokk yalla bi def dina wax ci bokk yalla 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 gudda so baay ko ci kanam rek defo dal lu ñaaw dede diana yoni nu nak wonu ni nañu ñew taxaw ko ci bis ndey jam bi mu am tuuti lu mu jox do ma xaw rek kado ci di ñaan yalla nak ñu taxaw ci benen bi ci mu fekke lepp nak yalla may ko wé di ñaan yalla yalla may fekke ci rafa ci fekke tala jox kono bi moy jox tobam bi ya ne ndik la yam ya no la tuto ka yini ni gi ni fekke mbolo mu julit waaw waaw ah li de manes nako won la ngay faru ju ñu ba may faru ju ñu macci ya su dem ba mam bi gëna ko do xam ci wax ko man day jullu jodi biram mengé ak baka mengé sen mama digé won ak boor da xaré ba ca mbal biram mengé mamu alhaji malik baka mengé sen mam tuddé leen bëgg ci ñëwul diyané nak lu ko mësa war rek def nako ñu ma jëj néna mo jox domam ji kado di ñaan yalla nak yalla fekke leppam yalla fekke ci sama ak mbolo mu jëni mi ngi ni mi aga la tay mo nakama do mu lay ni ak ni ana yak ko dara lay fekke wa dara mu ñaaw waaw yak ko dara lay sama ndek te wa yak na ni aga la tay kan do mu lay ana fekke gele ya ni mu ni won ko waaw waaw awa yo ngi ngi ni waaw waaw yow na ko mu ngay xara ak kara pañe ngay den lan wat yaas ñay ngay tamir kan wa deug la kara fa lepp ngay yalla na rappal ak jamm ko def yalla def ci jamm bu baax kara fa ma ci sa ñu tekke lepp ak yalla ba yaas sa ñepp nak da ko ba jël bi sa fay jamm yalla yalla ya yalla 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 dogal comme li nga wax rek da ngeen dool ci xarmi karaw yeen ndax tax ngeen dool ci xarmi karaw moy nga nga dafa jënd kër ci dox dox leen da ngeen ñëw yaasir wax na ni kër ba ngeen isañ ba isañ kër yeen ak top mala yeen ak top mala ñu nga na ya nga japp depp nak ko le kër ba dool ku mu def ñeen ak yaana nga top ba ya ngeen ñu jëgë wu jamm ak ñoo top ci xam ñeen ak ngeen japp nak waxtaan ci am ko ba dagal depp njabotam diana ko ko xam ci ko xam diana fek sun bol diana fek sun bol xaw ko ma sampe ana ya ni ñaan yalla yalla ma yalla may diana ko ko da fa yene du ma ka la ko xam na ko do la ci xam ci karam nam day jaan ni da nga rek bi nga nek
ci dama ñoo ndokki mooy leen yeen na mara ndokki ci ndey bo la ngay ko ñeen la doon yeen na diyanu moko daan bo loolu ñu ko tax ñoo tuba yalla ma sa ya ci ñu na faatu ko doon ka ma jang ñi nga xamanteni moy ngeen ci ba ci la ñek ci biir kër gi ñek man fay ñoo ñeen ñi na japp nga won na Diana, tu es là. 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 Tu
ak benen kess gi diana mo ak sama gëna jëf tabarkala da ñu ñëw ci bi nga xamanteni Allah kulli adi faaw na defal Yassi dama bëgg nga face à face ah mais Yassi ni ma la e ñaari jooni ñetti jooni e ñetti jooni gën sama ñetti jooni xam nga mu tu Yassi neena moko ñamal ci bes bi dafa ko mu dara de dafa ñamal de Ñoo tok ci xadi chamu ci jëkë juddo
cham ndey diane buma dem dem marché diane moy jël ndey cham motal na bama ñew buma amé ay xew ci samay mbokk ndey diane moy ñew jël ndey cham teyel ma ko ba heure bi la diane ni bon ndey cham ñew indil ma ko ndey diane buma dé togg ciéré moy ñew ci kër gi mo ñal mbaka ma togg sama ciéré du neex diane daf ma jappalé daf ma def kon doom ju muju deg na nak lu nek deg na wat dama tax kuma lu da xamna ni dama ay dafay jappalé mo dama ngi expliquer wa daf ma jappalé daf ko lay jappalé ko lay jappalé ko do bëgg yaakal ko deg ni dama la ma def dama mënul wax na wat mu mëna la dana am wax lo ëpp li diane dama kay ñaanal yeen mom rek la kay ñaan dem bo fa demé itam lool la ko wax ni ko wër rek la lay ñaanal wala ko ko sa la lay ñaanal ndax nak ki nak na cham mom sa na cham la ban la ko ban day jëwul lan kay wax ñepp mom lan kay wax kenn sax ci jëf dama ko di gam day ala ko ko sa ñu lay ko rek ñu lay ko cham yow ma sha Allah ma sha Allah ma ndan cham ba jana ñu mu sédé ci yaa ñu len jox rek ani ya waye ni parfait Salam.
borsa ñaay taw bo yaxé mu yaq waye bu jël yi gënné sa ndey man ko tok diko xalaat bo yaxé mu tassaro ndax taway li jënt kër ndeyam waye tubarkala dem bak mari gëru dem ma ko jam jëm fatim tegg ñu xane fatim ku mbacam ma sœur yoro buri jëg ma sœur yoro nago jëg may taw juru fëgg sa dënd bo jëfé jëfu taw ñu xamni yaay taw waye nak da nga and ak say rek gën bok day fay waye da nga jittal taw ci pir kër ga ko koy kat ko ko jitt lako gey dama ni lolou ko ko jittal ay rakam taw bi ci tuddu ci bir neek tubarkala lal ba sax di talal sesi jittal mbupi tubarkala di may autrice di joxe jes neeri taw bu jittu wat ci bir kër ga na taw boba lay mel bi taw bu ko randale dañ ci tek amin tege ko koy taw cheikh demba ge dem mak mal gëra dem mak ko jam fatim tegg ñu xane patu fu ma jam ma sœur yoro ko jëg ma sœur yoro na ko way bi ci loxo ge bu bolé dañ koy fétal ndax bi ci loxo ge lañ ko tuddé ko koy taw moori biram fatim asa say maram ci am fantoy ku la ñëmi moy seen mam waye nak tubarkala asa say lañ tuddé sama yaay may taw kon ku bon du fi jutto kenn ku bon du fi jutto ñun suñu sang la ñuy nuru suñu ndey la ñuy nuru suñu baay la ñuy nuru waye yow mas la la may mas mi la may mas samba jam lañ ko tuddé bokk ak cheikh gay ndey moy bëgg bëti ci ndey di bëte bëti ci baay kon bu ñu fobé mas moy bëti ku dënk la ko mëna né moy naaru na fen ci tok ci mala di yek ci bool di teral kan yi te di leen gungé nda ngay tok ba yek du jox fi mu tok sama mam mori moko daan wax da na jeg bu ko yekal guddi mën na ko ragal bam dess la fen ndax bu xasse ba di jiddu jox bu yekke dafa raxas ay ndabam dogay deppale koko jur ke tok koko jur ma sel goro kon tubarkala dañ ni deppale ci ndab la jitt bu ca teggu day normal kon ma sha Allah yalla nu yalla nafal ca jeeg jiddu ci bir kër ga ba ca bo mu ci bir kër ga ñun amu ñu dal li mi jeeg jeeg yek tok ci mala yek ci bo lan sun borom ci reew kon tubarkala bo ñew yalla nga mëna xam yalla nu yalla nafal ca kontan nañu sunu xol sedd na yalla yalla nafal ca wa tubarkala naru birama gey yaangi di tok naru cheikh demba gey yaangi di tok waye naru alim sekk lan may ci kon tubarkala ki ni jox ci bi mëna na ngu ci bi sa yaay amu ko sa ba yobul ci senegal waye fu ko yobul mu tok ko ko jeeg bu ndaw ragal ragal ko raya ragal ci ngey ni tok ci mbare yek ci boy tedd len garap barki sey fallu barki yalla yalla la fal len ci li ngeen ko ma sey ci bismillah rahman rahim ci bisu mas yalla ngeen ci tok ban ci alhamdullilah rabbil alamin ñakko no jiga di way ñakku ñu la jige ndax nak tabarkala bi ngay tam da nga tan bo gal fresh tay dal am di la am bislam tabarkala ma ko xol ay magam fi tek sen tan ci ñakku te mu tek patankam kon yalla nu yalla la fal ci tabarka bo la mu jige ma sha Allah ma ne ko lo na ha hey jeri ma ne ko lo na ñawul be nga xam tubarkala buram yeer ñeeke deuxième ñeeke rek bokku bay ndax ndab dafa jël buram yeer ñeeke duggal kër bay tubarkala jël deuxième ñeeke duggal kër bay ndax ma samba jam la nu tudde dom ji ndumbe yaayam waye cheikh demba borso jur mas fatima yaayam fatim sek ak ndumbe bokk nday ak bay ak faaje ngak ma jigen sek ñoñu makuma jor la ñu woyé seen bay fërëm yeer ñëkke nak dafa nekk ndakaru ndakaru nak ak ndal dafa sori yo takku jakk rek du ci mëna ñëw waye tubarkala yalla nañu yalla may ba ñu fekke ka ta tal kat ba egg ci def ak dindi bu kéro gé fërëm yeer ñëkke dina ñëw ndax nak tubarkala ma sha Allah fërëm yeer ñëkke tubarkala ma sha Allah fu taxo bu la né wa taxawal ga taxa ba jor jam fërëm yeer ñëkke ma sha Allah la ñuy woyé baye mom la tudde ma samba bi ni mom bis bi tay ma samba mi mom bis bi cheikh demba borso la nuy woyé bayam cheikh demba borso la nu duppé cheikh demba borso ñay cheikh demba borso wali yu wa wax lo na mbeut ma dox lo na garab ga waye deuxième jëkke cheikh ali sek la nuy woyé bayam cheikh ali sek mu ran la deuxième jëkke premier jëkke ma ko bay sen ma ma ko ba jor sando ja maram ñang bul mi ci jaar bugul taw xamna ram ta ba ma ya bugul ma mom tegal na dab ñu ma tegg fatim jor tegal na dab ñu ra bar ma tegg la ñu woy ma am mo de mo ngor am fu timi ra bar ana ra bar prof ra bar amadu ra bar sek
da noy dexagn nak tubarkallah ma sha Allah ndax ma sey ne sax bu waxe rek fokk ma ton ko ci dessem bi ndax premier nek tubarkallah biski da ko ñor waye nak da fa ne Dakar mo tax ñew ko mo rek la ci ton Ibrahim Gueye la ñuy woyé baye ma nga Touba waye Cheikh Ali Cheikh mi ñu duppé Cheikh Ali Cheikh Mbran la ñuy woyé sa baye ma nga Touba Ala Cheikh la ñuy woyé sa baye Salim Cheikh la ñuy woyé sa mam ma nga Touba Mbran Fatou la ñuy woyé sa mam ma nga Touba Magat Cheikh la ñuy woyé sa mam Yaye Adibou Sa Gueye mi ñu dékkon dam daramé bëkk dégu Serigne Fallou Mbacké dama ni barkal ma sha Allah sama gën bañ wëndir law la ciat gën na ñu ba Yalla wëddi ma ñew fa fa jabor yépp andi ci biir kër ala bu tayé bi joy bu tayé ñoom yi joy tax ñe bokk rek dëkk ñoy jëf ñu la la dëkk ñu dëkkul jëne mu dara nu kay muñ dika muñ dika muñ ba Yalla def xalé yi sey ta ma sey ñaaw ndax musu ñaawoon ni da ngay defal ndax sama kër tiamiñ la Touba Fakal la ma sha Allah muñ sama doomu ni jaay kon nak Yass li ngay xaar ci biir kër bi Yalla na sey dama ya sa doom bi li fi Yass ni ba Yalla na sey Yalla ba sa na joge marché day jaam bi ñu ko ne day sa ka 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 ma ya sa ka ndax biir yi man dama ci wax ndax man geer la yi ñoy wax way man dama wax way day am ci fam ak bu taxawé so waxul affaire so xam lay doon waaw kon nak li ñuy xaar Yalla naka fi fek sayer bi Yalla na ko ci yeex ngay def ni ci fa ko Yalla ak ngay Yalla len fi Yalla bay yeen ñi kenn gën ndax yoy xamanté ko xa jaay ni bo ba xawma ni li dina am ndax amul yaay ak sama borom ko ñoy and ba Yalla ko tey bo ta sama tey sama borom ko sama ko ba sama ko ma ngi ngi wa Alaaji Moutar Thiam bu baax mi moy bayam bay jundi de ma lay ko na ngeen ko ci ko ay lay jundi bay jundi de tam na safa ak marwa andi mo sam sam na tubarka ak agal fa ci da lañuy woy yaay ko ko na ci do mako na ci fa bu gur ak ta ndor ci ni ci la fa de bakkar dama ko ante dina maram ko nga jafu ni mako da nga jël sama bay moy ni gay ndey ca moy mi mo len may jabar moy sik mak moy daw day ñass moy sik taw papa nga gay baya nga do mo ak sa ci borom keur gi bokk alim ci gadde bi ci diya ak ci cekke al gankal ante sa fen do nga dal ma mu di jël dem ba ya da nga la doon war ñu leni war yeke xam na nga ngam ma sa da mu seer la ni war xam nga ku ni war baay ci ya ak ma sa ko ko ak xam nga ku ni intérêt ci gora ba tan yaala mu tan sa ja ya bu law ra nga ma da ma la la ke ko ko ta da ko war la ñu dani ay jambur jambur dik fi nak ci dal barka la fek ci baaje ñu yor yor para fek ñu moy sama bakk waxna mo bi mu mel nako yalla dama ko xunu tulu ba deug la ñu tan jambur den ko mana way gën ko mana tass gën ko yalla ñu nga xam ko def ko mo mbad rek ay nit ma sha Allah ma nga neena xamu da mo yaay ndey jaan ma sha Allah mo len may ndey ndal nak barka Allah yalla yalla la amin yaay yen lan doon wër mas lan soxla won gis na ko yalla na yalla la ko am ngeen xalé bu baax xalé bu yar xalé bu am tegg te ñu neena la dañ dem ko muy do dañ tassé am sa ci loy sama jabar ndey ci ñu ma matar
ñoo ñu ñoo yar yaa Ndey jam yo ma ngi am sama jeeg bi sama jabar jam sama chatu yaa ci doy jabar kon nak ngeen doli ci xam ka karaw bam mo ko ci ku doomu ya ko ci la jeeg ba tay marka la ngeen ko tan bo tay man nga ma ne am ma la ko lol na askan may sam ben ñepp ben bok ki ay mamam juroom ñaari mamam ñepp ci la sante muy bété fi di jaar fu tek may sa mitiya yaana de jëmba taw be saware aw be ale paté brand jaay maram ko da ñaar rewal moy ay mama ñun dañ leen doon wër ngeen yi wër da tuba ka Allah yaala la am ya tay bu ñu won ak li fi xew ngeen xam ni wa daar bu ñeñu jëg ñeñu fekk wa ñaar da ñu fekk wa ko ñu nga xamantani fa nday wa ko bam ñu da ñu fekk wa ci waye nak barka li ñu am ko ay dekk da yaasir ni ay dekk do ay Allah ni fu ngeew dara ci ñu ta boole leneen ñu tan ki ne ben bu suñu yaay ak koko parce yaay ni ma ko ko sama ko ko tan ki ne ben sama xari de yaay ni la kër ba yaasir jëf wax ma ngor sey ñu man day jamal ka mu ne ba tay genn mu moy ba ko ni soxna ni ko mu ne ka mu ne ko barka la mu ne ka mu ne kan day jam sama jam ko genn ni tay may mu ne ka mu ne ko ndax ni ki jëk seen baake ci la ak soxna seen ñaar yaay mo genn lay ak benn baay kon ñun ñepp benn bok ñoo bok bara am la ma la wax lool lool am la tay bu ñe nga djib bu ci rek ñu and ko dem ci rew daar mi ci ñoy and lool am dem jaar bu ñoy and ma ngi jërëm yalla ma nga wax sama ma assalam bala ma ci lay ko ci bi kon ci la bok ci bi may sa da ñepp tan ko ma la wax lool tu ba sa ma yaa ma yaa fa ci ngeen ñew nak xel barka la yeen wa daar xel ko seen jabar gërëm ngeen sant ngeen ku nak wax da xala bi nak da xala bi ya nga len yalla la fat xamna ni da la am ci do may len ko way am ngeen ko ma sha Allah yalla yalla la xala bi ku ko may na sey la ya ci ne da te sey kam do mi sey ak la ku may nga sey ku mu may nga sey yalla yalla la fat ba yalla jaar ay matam ak ay rakam ñu dem ci bir neegu sey té ñun ko dañuy sey ba sey nga ko xam ñu askan ñu bok sey ba sey xam nga légui tagga té ngeen bani jaan sambu ma jaa fa jaan sa la ko way yaa moy mama mo dur yaa fa jaan sa mo dur yaa fa bani nga nga ne jaan sun sango yu ma jaa ba may leen ba tay na gennu le askan ñu ñe ñeppel la ko benn mo ko ni la ko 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 ci day bok la ngum ci bay ngeen ñew na xër do ma gal ñu wax seen yu ba gërëm gëj jëfë bi gërga gëj jëf fay ba da fekk yalla melni ko milliard ba gën len na bu raw ci loolu ba su doon gi ñu may yalla gën gëj jëf fay ñam fay gën la wax ci ba ba ta ya ci ñen sama ka jëf gi ak fa ma jam ka am moy ba jëf anda jam me ngone me ngam mom lañ ko duppé gëm mo tu moy rek ba ba jëlay bay mo do ko dama jëlay bay té sama koral té su turu mi ñor ko lool nak neena tay fi ñu fi talata lay def man la ñek ma ñi bay ko ñek ma ñi bi yaana bay ko man mo neena talata lay talata lay da ko yaa ko bu suturu ya ñu ko ba fekke def amin ya ya ci ko ne sen boisson la lesen gato ma sha Allah barka la ko fi yeen lol di ñaan yalla yalla mu ba fekke ni amin ya ko bëgg fekke yalla amin ya ko bëgg ta fekke yalla ko yalla ñu neena ta yalla yalla nga doon sama xarit amin ya bokk na sama ya ma ne ma tay nga teew ko sama ko ba ba ko bu ci sa ko ni mu na andal fat wala ci ko muy bon mu ñaan ni yalla fa ken da mu ta sen ba ko ta yalla ni mane ma de barka sa di kenten ne jam lay ba taw di bay say yeen nga xamanteni yeena and ak ngeen xalé ndaw and ak lan and ko nga xamanteni mo nga sen ndaya and ak sen bay ci ko ni bu deug yeen deugal and ba sax wax na nga sa yaay
néna ka mané manou na dem di and ak ndey tian bu ndey tian xamna fu lekk ci koñ ko keur ko fa dugule na fepp keur ndey ma keur baye waye na ko jere ci da ma da tan da fay togal bo ne say di ko togal bo ne ndey tian néna ni lay sant ci ni lay yaram am safay bintu tian sunu taxabu jigen ba bel ak dem ba borom neñu was bintu ki moy tian wa pa mo nga nek kalon fan yep keur bindu jaxam sunu taw bi nga xam mo bëgg ay yaayam bëgg ay ma janam bëgg ay ndayam bëgg ay rakam taw bi bëgg yaa ñëri mi rakam ci ñi ki ko moy bindu jax nda jaam ñen ci ay sant bi lay gëna ci gëram na xaritam yi ak ñom lay faan awa geey sama koro ay ko ko jaam mu bo fekk ci da yaa sun da ñu jël ci teranga yi bari yaa sun da ñu jël ci teranga yi bari ko fi dina jax ci xam ba gëram na man
maay tuddu Mariam Gueye di mag ci Ndeytiam. Loo xam ci Ndeytiam? Ndeytiam li ma xam ci Ndeytiam bari na daal ba mënuma koo wax. Ndeytiam baax na, bëgg na ma, takku na ma, faare na ma. Mais daf maa bëgg rek ba xaw ma nu ma koy def. Damaa mën ko wax nag mais sant naa ko bu baax te di ko ñaaral. Seen bi mu xam ci seen bi yàlla nga ci fekk. Yàlla nga ci yàlla defal njaboot bu baax kenn. Bàyyi ko Mass. Di sant tamit Mass. Ndax bu ko neexoon heure bii tey dañ ko fi xaar ba heure bi mu dem def leneen. Mais sant nañu yàlla. Te ndey nag gore lool toog di ko xaar. Yàlla nga yàlla defal taw feex nekk ci njaboot bu baax kenn. Loolu rek laa koy ñaanal moo xam ko. Maa ngi nii seen tur ak seen sant. Maa ngi tudd Hady Ndiaye, madame Ndiaye. Ay li ma xam si moom mooy baax généreuse. Sixième ba tey naa ko xam ñuy ànd diggante bi dara yàq ko. Di ko ñaanal see bii mu dugg tey. Ñaan ci borom defal liggéey ñun si ragal yàlla ñu ngi si gis yàlla may ko si njaboot bu baax kenn góor ak jigéen ñu bokk ndey ak bari. Góoram fi mu nekk yàlla ubbi kër bi pour nga wërsëg. Salaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp. Depuis maa ngi dugg Awa Gueye. Ndeytiam sa waxtaan la. Depuis ñu nekk Ametra Gueye ànd vraiment ànd bi dara yàqu baax na yaru na am na yëpp. Maa ngi koy ñaanal bu Mass bi seen sëñ bi yàlla yàlla barkeel lépp. Yàlla may leen si njaboot bu barkeel si barke xaaj bi. Man la Ndeytiam Cheikh bokk bi Ndeytiam la. Waaye je dirais que yàggu yàggu na yàggu ñu parce que 2014 bi xam naa ne école moo ñu boole mais depuis loolu de bëgg commencé ñu ñaan ñu baax ñu yàgg nit ku am suture en plus bare nit bu mën nekk nit macha allah di ko ñaanal seen barkeel yàlla defal ko jàmm xeewal suture digganteem ak Mass ni mu meloon ba léegi yàlla ko ñuy jàpp. Mass tamit ñoo ngi koy gërëm di ko sant parce que xaar bi yàgg na mais teguñu benn doon rek teguñu gàtt na rek. Yaa na ànd sax yàlla may si jaboot barke. Man maa ngi ci boobu ñi depuis ñu refeen donc sama diggante ak góor ne mën naa ni yàgg na parce que man ak ma ko classe primaire donc yàgg na yàlla def ñuy dox di dox àdduna di dox di dox ba ñu bokk ci liggéeyee donc mën si man fi laag fay na parce que nekk ku dëgg am fulla am fay la am diine aussi. Macha allah yàlla bu ko jënd topp ñu gis mu am fulla ndax diggante ak Mass bi ñëpp xam nañ ko parce que bu nga xamee ba tey ba nga xamal dëgg yàlla donc kon bu àdduna ngay dox ba li am sant yàlla di ko si ñaanal aussi lépp lu si bëgg yàlla na ko yàlla di ko fooxe jox ko ci bàyyi Cheikh Khalil yàlla na si yàlla def ay jabar yu baax ngeen dund bay fekk ay 100 ans de mariage. Salaamaaleykum. Maa ngi tudd Fally Diop di xarite Ndeytiam. Ndey nag li ma xam si moom bari na moo toogee fii di ko wax ci la ñuy fanaan parce que mën naa wax ni bi nu xamante yàgg na yàgg mais ñu mu meroon ba tey moom la nekk maam na baax na ministe na yoonam nekk si dara loolu tax ma moo may am macha allah di ko ñaanal sëñ bi ma commencé yàlla na baax barke yàlla may leen jaboot bu barke si jëmbi ñu si ñaan xam. Maa ngi nuyu ñëpp di ko moom mun maa wax si mbooloo xaw ma mbooloo la xaw ma je sais pas mais daal damay ñaan yàlla daal avant tout damay gërëm samay ñaari waa jour ba pare ñoom ñoo waral bis bi ndax yaakaar naa bu du woon ñoom kenn du xool ba ñuy bëgg waaw te tamit man sama ay mag rek laa am man maay caab bu jigéen samay grande sœur bëgg ma bay bëgg a dee franchement peut être dañuy wax li olof di wax topp à chaque fois bu ñu toppee dañuy nekk di xuloo rek. Mais xëy na xuloo bi peut être xëy na parfois mag ma tooñ moom mu tooñ xëy na parfois xëy na aussi tamit lu baax la ma bëggal franchement ndax à chaque fois man moo ma mate mais xëy na yàlla moo def ni man ma am ca kër mais toujours man dafay des mais à chaque fois daf may woo di ma ne ma lay bàyyaañ góorgóor lay nii lay laa parfois des fois sax yónnee ma daal ma xamante ni daf may sa fee waaw
man dal munuma wax damay tek lepp ci loxo yalla dika ñaanal yalla señ bi mo xam lim su bëgg yalla ko suñu ko am defal yalla may ko sa njabot bu baax kër yalla da xol ko seytane da xol ko ci sokk ci yéxe ak non doon lañ kay ñaanal yalla yalla ci boole ka ko borom kërëm waaw maske xalé bu lakalé bo mu nak may ñi ñëpp waaw di sant ñëpp nak bari mu kenn di sant nday cham lu nga xam ni tay na mo waral ñu ci nak lay ñëpp dal na ma dong lo ko sé ñoo fi né musuma lo xamanteni mo met na wala bu xam suma amé lenn lu ma wax lo xamanteni met na dama ko koy wax ñu waxtaan mo jeex yalla xol bu ko may may ko bañ na xel ko sang na né ñu yoon nak lo ko sé ñoo wax té ñëpp tan non lañ mel man daal damay sant ñu di gëreem ñu diko ñaan seen bi ñaan bu ci gis lo xamanteni lu koy nakal ñaan nako yalla sokkal lu ci gëreem comme asaman ak suuf yalla may ko ci ñëxol bu barké yalla may jëkëreem kattan may ko lepp lo xamanteni daal mën nako yalla ndax te mom tamit kenn gëru ma samba kenn gëm ko barki seri sañ man duma waxal kenn lo xamanteni mom mo bëgg nday cham bëggal ni bëgg ñëpp kon nak bu gëssam bi buñ ci waxul lu rafet duñ ko ci def wala ñu ko ci yaa te luñ ci man dañ ko ci def ndax bu doon mom dara koy def di sant ñëpp di sant sama yaay Yassine bi nga xamni mo ñu ci kër gi ak sam papa man fi duma fi gora yaay doom la ni ñuy xolé ñi dooma bi non lañ may xolé ci kër gi bu luma def lo xamanteni du yoon dañ may wo wax ma li nga def du yoon bu benen yoté ma def leneen té lool mom la bëgg ndax suma ko fuñ ma ko dul won def dina joom té duma xaw fan lay def parce que man xawma dara xalé bu ndaw la kër gi ni faab du kasse la fi ma faab du kasse la fi ma waye xol ñuma lool lu ñuy def dañ ma koy wax fu ñuy dem dañ ma koy wax dina sama ay conseil té man mi nga xamni duma nitu dara ma gëna ñak faay ko fi ñak faay ñepp ko may waye ñom ñoo waxa ji motax man dina delo len di lay ñaanal da ci sey bi yalla bo ci gis fa nakal yalla nga sey ba sa yaay limu sey yalla nga sey lu karaw bu soobe yalla te dina am di gëreem nak sama jëkkeur wala ci re ñaan baawé dem ba ciam xaalim ciam ak man koku bayiwu dara yakku dara chaque jour dafa ma nan topal sama ay ginnaw nak te sama ay ginnaw mak té bu ko neexo mën ma luñ la def nga def len ko waye musuma ko def fuma genn dañ may xolaat luma am daf ma ko yéene yalla rek la koy baye diko ñaan yalla bu fekke limu doon maye nangu ko ma jural ko fi njabot gu barké tawlo serigne salim ba ci yassine ak nday cial ñaan rasul waji ñaan suñu sey doom bi yalla ko yalla barké may ñu lay ñaan lu ko dig yaam ci yaam ñu lay ñaanal ci daan barké yaam ci yaala bo ñu ñaan ma samb mi nga xam nga yaala bo yaal nako yaala yu ay xol yu bari ba da may ko gudd fan bu and ak yeen nak dama ko ay xol ñu ñu ko ñu jamal bu ma ca barké ci daan barké yaam ko ci yaala bo may wax na ci tout sa mag ci sa taal ko ba ñu bi di taal bint neen barka la ma sha Allah ni sant mi de neena mi ngi ñaanal papa Allah di max tan ci am lu man rek bu dewe ne yam ak neena mo ko yir mo ko jappale mo ko yir ne di ñaanal yaayam Yassine neena mo Yassine yaayam amul yaayam Yassine mo yaay ni ko ñaanal buñu fat bu ande ak yeen diko ñaanal yalla fekk ke jari ñan jabota bu yeb yalla dundu ma jabay ba ko ko lu gore ci bi ke di ñaanal tantam awatiam mi nga xamanteni tam mom la yalla bolé papa mi tantam mom di yaayam la neena yeen nan ko yeram nan ko jappale nan ko bam passé lool muy ñaanal goor nga ci aji yalla wacc kaan bi jabot gi fi baye yalla ci yalla def loxo buñ ci di wax ni dafa buñ ta wax mu woma ñu ma tante man ka am ma ñewon nga dimbul ma waxal ma ndax sama waxe di bay jam damay joy sama waxe sama rakki damay joy
bintu la yow baba nak dem ba ku ne xamako ndax yow yaay ta bu nga xamé tim ya bëgg sa bay bëgg sa yaay yërem say rak yir le yërem say rak jappale le bëggu seen bëtt ko ben yow bëggu seen bëtt ko ben bu gudde yaangi leen guddel bu bëcci ge yaangi leen bëcci xamé ko le nekk fi sama taw bu jigen bo barkal waye rak ko ami ñeena mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm mi ngi lay ñaanal yalla fo bëgg yegg yalla la fa yalla ñeena mi ngi jam sa yépp neex contant nek sey rakam yépp waye sey ndey jam bi day ñaan yalla ci yalla wa sant ndax ñeena nday moom du sama bi mu ñeena moy sa yaay ndax ñeena da nga ko fété fu nek metti lool bu dé so yéne lay ñeena nga defal ko jappale ko ci jabotam jappale ko ci biir kërëm légui ñëkkeem ñëw na di la ñaanal féma tok sama mako wax mu ni ma damay ñaanal nday ciam sey bi yalla barké man nga am ne bu wétté lu woon bind ñu ñoy son ndax ñu ñoy jëw wétté waye bo duggé ci kër gi né dang ko accueillir né da nga leen jappal da nga jappalé bind ci sey da nga dimbali bind ci seyam ñu ko togal di ko yékkal man samay giir nga fa dama fay jogu su mu né aja maren kamara di wax ci rew lu ne kon nit bu day ne def na lu bax ci magam bu ñeen di bax ñun ndax bokk ya ka way ay dekkando nit ñoko seeni bint nak neena dalay baye ya neena mënu la fay mi ngi lay ñaanal yalla sa sey bi yalla bark yalla nga ci am njabot bu bare bare te barke tan nak sey mas lepp am yo yalla na nga ko muritu ne muritu baye fa yalla na nga ko am lepp lu kawé sa ñoon li sa yaay ci am ci biir kër gi yalla nga dund baam ko ci ngeen nga def yalla ni yalla la fal ca bi neena mi ngi lay ñaana waye nak bi tiyo mak mata mak mago nga tan lay neena ma legi tante man ka mu ne ba ngay tambali bint ci am ma jox kado bi neena bint ci am ma jox kado bi ma sha Allah li ku bañante ak say rak do ko def li ku bañante ak say rak do ko def babel ak demba bul doy yo waro doy lu ñu la waxal yawa waro joy ndax yow ya bëgg sa ay rak ya bëgg sa bay ya bëgg sa mbokki bay ya bëgg sa mbokki yaay buntu ci am yalla la yalla ma defal jaay li nga xamanteni mo la yalla la yalla may leneen lu gëna fawé sa ñoon te yalla ci ko ko na jappot di mu bay yalla non buntu ba aada ba ñass di la andi ko ko ra ci bis ko mu fekk la yalla ko dara neer ci ñassé ñassé gi nga jox yalla bu la dara neer da ngeen ma bo wax ya da ngay joy waye may bo joy tabarka allah may sa baye di sa ngay dana joy kon do ya dana bari waye nak yalla na yalla la fa ket yalla yalla barke sey bi mi ngi lay ñaanal ko bëgg yegg yalla na fa yalla yi di ñaanal bayam bi nak yalla dund ma dund sant bayam yalla dund sant ans sans ordonnance allah ci jégué ci am nga xamanteni mo daw sa fang marwa te le bul pass tabarka allah ma sha allah indi ñu sam sam ñu naan suma khalifa bi yalla na yalla baye yalla ni yalla baye lepp lu bëgg ci bi kërëm bi yalla ko yalla defal mo jabote ñepp di lepp alaaji ndaga mo jabote ñepp waye nak yeen ci ak kenn gëm barka Allah yalla yalla daf ci ñoo ngi ñaan sey bi yalla baax kontaan na sama ko sepp na buy sey naan barke yalla ko ci yalla boole sama gal ko jox kado barka Allah yalla yalla la ci wu jox ngone day ngone muy lool Mo ne ma na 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 na
ndax tay bi tété nan ma tété tété bo xamni mënona démé nenen yar nan ma ték nan ma su yoon jox nan ma l'islam bi ma bëgg ma kay titéro nak heure buma xéy suba ndax ginnaw yalla tay buma amé diiné ak l'islam ñom la di sant sama yaay bu baax diko gëreum dika ñaanal nak guddufat ak wër
mom Yeskuma Abdalla amuñu fayam dañ koy baye ak Yalla rek ndax njabote nañu tété nañu tek nañu su yoon bu baax yaay ju baax nak yaay ju ragal yaay ju xam aduna du am diine ak l'islam barke Serigne Touba lepp lu mu bëgg ci sama kër papa ji Yalla ko Yalla defal Yalla nako Yalla may gudd fat ak wër ñu ñu ban koy gëreem dañ koy ñaanal rek mom bay ñu jël ñaan gi rek heure bu ñu xeyé suba rek diga saku ci mom dik ko jox ndax yaay ju baax dañ koy ñaanal gudd fan ak wër ñu dund ba diko téer mu jëgé makka inshallah te yéene bobu lañ am ci mom te Yalla ñu Yalla motali suñu yéene ci mom suma juggé ci lool nak di gëreem sama papa kok sama xarit la sama xarit sama papa mom jambabel demba ci am koku mom ñepp xam na ni ma mel ci mom sama xarit la sama confident la deug la de mën na ni ma gëna ndaw ci domam waye nek na papa jo xamni ci man du def len lo xamni lepp lu muy bëgg def dina ma wo ci neegam ni ma nday li ak ni projet bi da la am nangam ak nangam barke Serigne Touba ma gëna ndaw ci domam waye projet bu muy dugg dina ni ma nday li ak li da la bëggono def lo ci xam parce que yow yaay sama secrétaire lool sax lamay wowe ma bëgg ko lool nak ta am yene bu reey ci mom té yalla dund ba motali yene bi ci ma mën ko ko defal inshallah mom bu la xolé sax nga wérni sax dalay laaj la dal wala mu dew yëkëti dara dem jëndi daw fat réunir ñu tok ku bëgg njabot ku yamalé ay njabotam bëggul bénn njabotam manké dara wala ñu xif wala ñu raflé foko fekk min ñi soudé di ñu tek ci yoon di ñu tété bani xalé ba tay min ñuy tété manké wunu dara jambabel manké wunu dara té lepp lu mu wut ben da kay wut fuk ñeppay nurolé amul xajj ak seen ci dom dafa bëgg ku bëgg dom dëgg la kenn du jur dom dika bañ mais mom nim ci mel amu ci sago mais man nak buma nexé ni man may fété wo amna ci droit parce que amna luma sekk ak mom lo xamni dotul papa ak dom woluma nak ci côté bu nek di lepp lu muy def dal mën na ni man dama nek may ci wet gi suma xolé ma xawa triste sax mu daw dem wuti ji dara ñew jox ma di waxtaan ak man di ma tek ci yoon ni ngay def bu lu defé ni dama koy ñaanal gudd fan ak wër parce que suñu wétal la dé motax fuma julé dina ko ñaanal gudd fan ak wër kilifa bu mat kilifa ci bir kërëm ko xam gisuma domam bu ko joxul cieur bala dom di def len dina ne ka papa kat li la ci xalat bu fi nekul sax senegal dañ koy wo telephone man mi da di domam bok sañuma def dara te duma ko wo telephone ak fum ko meunte fek duma jël muku decision ci ginnaw lepp lumay def dama nanka papa li ak li la de ma xol lan la ma ci wax te bu neema bayil dama koy bayyi parce que amna fumu tollu ci man fo xam su neema bayil ma bayyi duma jappante mom dara duma deugerante mom bop ci len te ñepp nak ci dom yep muy ñun ñu mujj ñepp nak ñepp ñun ñu mujj ñepp lepp lu nit di def rek dina ka jaarale ci mom te lool nak mo ñu war ndax tamit il faut ñu wan ka loolu teranga joju ndax ji nañu ko wajur la waye naw la tamit donc dañ koy ñaanal yalla gudd fan ak wër man mi de lool la koy ñaanal di dund nak ba ñun ñi tamit ñukay yobbu wat muy demane makka parce que yene la am naka bëgg naka ndax heure bu toge ni bëgg na delu wat te bu ko waxe maniko di nga delu wat inshallah kon donc yalla yalla moti li yene bi yalla baye len fi may len gudd fan ak wër suma joge ci lolu nak damay gëreem sama jëkkeur Gueyndiambe ma xassum ak Seynou ma sigue kuma bëgg kuma yene aduna kuma yene alalam fonkuma joxnama ci respecté nama ay magam ak raxam tamit waxalawmako bëgg nama lool xeyna nak amna nu mu démé yag na yagul té aduna dañ ni lo muñu dula fa fekk to koku dama ko choisir
bëggal ko sama bop motax ma tok muñal ko xaaral ko lepp te dina ko ko muñal nak ba biir suuf parce que nako seyel nak sey bu rafet sey bu barkel njabot yu barkel lolou la ci nam te inshallah rabbi yalla mako yalla may ma defal ko ko ngay ñamay mar awma fayam mas ngay awma fayam namuma dara namuma dara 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 suma genné soma xolé xamni nit ak may topato aha kay bëggal ma bopam nak te fumu tollu nak nan ma defal li bul def li toujours jayuma ci dara suma nekké ci erreur def na ma nekko ci deug ma bayyi lolou top lam wax ay magam mak ay rakam ma sha Allah dama leni geureum bo sa ñay mom dañ koy ñaanal yalla rek ndax neena mom neena ka yow yaay yaayu mass mom dama koy geureum bu baakha baax diko sante diko ñaanal gudd fan ak wër mu dund ba njabotami barkel di ñaanal sama ay gorom muy pap cheikh gay ak tanda ak pel di len ñaanal ñoo tamit gudd fan ak wër ba lepp lu ñu bëgg seen njabot gi muy masque yaal na len ko yalla defal mu nekk nak lu barkel awma sen fay bu ma joge ci lool di geureum sama ay mag di geureum sama ay xarit suma neena geureum sama ay mag dama ci sepp kenn muy bintu cham ku bax kuma bëgg kuma yéena alalam deug la nekkon na ci kërëm fofu suma fa duggé rek damay joy bëgguma sax dugg ci lool waye fofu ma wax ci tuti néna ka cham babel demba cham sa kër gi jigeul diuma dé ñewuma fa kenn xatal ma say njabot buñ ma gisul buma fa yéndu sa dañ na tandé cham kañ lay ñew da xamna ni buma ñewé seen xel dal kër ga dina am ambiance té lépp lu mo lo xamné nékkon na ci xélam rek mu faté ka koku dama koy sante diko gëreum néna ka yow doto do mat yow yaay nga ci man lépp luma dugg suba ba ngon jot daf ma ci xélal sude lu bon mën ma bul def budé lu bax mën ma defal lool digeluma muku lu bon mom man maka bëggal sama bop maka tamu sama bop ta xeyna nak tay bis ni ni mu mel luma ci bëggoon nam mo ñep tay dama bëggoon goram fekk ka fi mais xeyna ma ngi ci aljana lu kay ñaanal mom tamit gudd fan ak wër ñass kuma abdallah ndax yor na sama mag yi yor ju rafet bëgg naka bëgg bu rafet yir naka yeeram naka motax kéro bu mu génné aduna muy ci guddii gogou ñu teud man ak mom mu ne ma sama goor gi guddé na al ta da won guddé al fété ma fu nek maniko fatel ñaanul ko yalla rek kok fum la fété won yalla dina la fété ak sa ay njabot kon donc kokou dang koy ñaanal mom tamit fofu mu nek mu gënal ko fim jogé won ñass ko mu abdalla ndax bëgg na sama bëggoon na sama mag ju lool tété nako lool namul dara yërum ko lool nak xeyna nak ni la mënon démé mais dang koy santé yalla rek bindu cham mom néna ka yow dama lay bayé ak yalla ndax sama mag nga waye sama xarit nga sama confidante nga suma su joggé ci lool di gëreum am cham xeyna tay ji waron na té waye lim démé la momit madame djak yakku ci dara ci bisbi chaque jour da fay woté nday lo jënd lo def lo nangam lo préparer dima yonné alalam nak bom bari jox ma donc momit japp na ci bisbi bëggal ma bopam man dal mën na ni sama mag yépp ma bëgg may gëreum pap chama ci italie momit tarkal la taw bu goor bob yakku ci dara bëgg na ay raxam torop mom bolé wul dara ki wax mom jëfëm la yor rek ak dila tek ci yoon bu baax dañ koy ñaanal momit ñu dund ba bindu chama mi ak papa ñega ak mohammed dika téru muy juggé makka ñukay sargal bu baax nak suma juggé ci lool di gëreum mam bamba koku moy xaduma rasoul cheikhuna bamba mi non koku mom dañ koy bayé ak yalla ku baaxé ni non ku bëgg ay raxam mom tamit yakul dara ci bis bobu batay ni wota téléphone dima néméku dima lijeenti dima topato makay ñaanal nak lepp luñu bëgg ci jabaram bi yalla ko yalla defal makay ñaanal mu dund ba am serigne salu bim bëgg ta xamna ni yalla dina ko defal te dina ci am lu barkel parce que mom tamit nit ku bax la di gëreum sama ay jéet di gëreum adja jañ di gëreum jémi silla ñoñu mom dama leen di bayé ak yalla rek di leen bayé ak yalla rek la leen di wax parce que ñom tamit yaqku ñu ci dara ñew nañ bëggal ñu suñu ay waju bëggal ñu seen ay bop kon donc ñoñu duñu am dara lu leen leen wax rek ñu di leen ñaanal sey yu barkel ak njabot gu barkel parce que yaqku ñu ci dara féwulo wuñu ben yoon ak suñu chamine
benn yoon kon donc dañ leen ñaanal gudd fan ak wér yàlla bàyyi leen fi ba seen ay njaboom ñoom tamit di leen teete di gërëm nag bu baax a baax sama ay xarit su ma waxee samay xarit dama siy wax Ndeye Fass Sène moom it mën naa ni bi ñu xamantee yàggul mais boobu ba tey mi ngi jàpp relation bi man ak sama ay caprice ak sama ay défaut yooyu yëpp mu muñ ko lu ma xam wax ka moom tamit lu mu xam wax ma nekk sama confidente donc dama koy sant moom tamit di ko gërëm seen Fally Mao li mu bëgg moom tamit yàlla na ko yàlla defal ñu dund ba bis bii moom tamit ñu koy làngal ci seen digg njëlofeen googu te bu boobaa rek mu xam ni lu waay neble rek boobaa ma taxawu ko incha allahu rabbi su ma jugee si loolu di gërëm nag koo xam ne nag yàqul dara ci bis bi muy Fanny yàqul dara ci bis bi bi nga xamantee yàgg na yàggul waaye depuis ba ma ko waxee jour takk gi ba tey toogatul taxawatul teete na ma gunge na ma jox na ma xalaat def na ci dooleem parce que tey jii bu bis bi demee ba mel nii ba rafet ñëpp lekk ba suuf ginnaaw yàlla moom la muy FBS Fanny Business Service dama koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér ba entreprise bi lépp lu mu si bëgg yàlla na ko ko yàlla defal mu nekk entreprise bu rëy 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 man Fanny moom aw ma fayam parce que nit ku baax mooy def lii baax na bëgg na ma yërëm na ma su ma toogee moom tamit mu xool ma rek def naa ma am na loo manqué de wala am na loo bëgg wala lu la dal kon donc kooku bëggeel bu nekk ci biir xolam la boo xam day liir sama kanam di xam lan laa bëgg dama koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér su ma jugee si loolu damay remercier nag koo xam ne nag Marema Gueye kooku moom nee naa Marema Gueye moom dootuma ko gërëmati dama koy bàyyi ak yàlla ku ma bëgg koo xam ne mën naa ne depuis enfance la ba may xale nekk digg koñ uude dëgg la sama kër maamam sa koñ uude waaye heure bu ma duggee kër koñ uude këram laa nekk matin midi soir su ma wàccee école loolu Charles de Gaulle la daf may woo Ndeye foo nekk ñëwal nga añ ma nekk ak moom muy def alal ci man di def teranga bu bari ci man teg ma nag ci yoon bu baax parce que tey jii nii mën naa ne sama diggante maas dara upp ko si te chaque jour daf may def conseil bu baax Ndeye muñal toogal nga xaar lépp loo fi xaaroon yàlla da la yàggatul léegi rek kon donc kooku nit ku baax moo lay digaloo parce que tey mënoon na ma découragé mënoon na ni ma Ndeye xaar bi yàgg na wala Ndeye nangam ak nangam mais defu ko benn yoon heure bu ma ko gisee def naa ma toogal nga xaar àdduna loo gis rek dafay jot mu sotti te depuis nag bi ma ko waxee sama date mariage ba tey chaque jour que jëfee ñooy ànd marché di dugg marché fu nekk ñu dugg fa mu yore nag doom yoo xam da koy nàmpal mais teewul mu bàyyi ko da koy boot ànd ak man ñuy nekk di yéeg a di wàcc di yéeg a di wàcc ba tey jii ni mën naa ne tey su ma melee nii rek ginnaaw yàlla tey moom la jàpp na si bis bi bamu baax ñaawalu si dara toppatoo na ma si lépp lépp lu may jug di def ji rek mun ma Ndeye toogal maa la koy lijjantil kon Marema Gueye moom dama koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér ba lépp yéene bi ma am ci moom yàlla defal ma ko mu nekk loo xam ne lu gën ci ñun la te di ñaan nag yàlla jàppale ñu bu baax a baax a baax sunu ànd bi Marema moom mën naa ne dootuma ko gërëmati dama koy bàyyi ak yàlla maa ko bëggal sama bopp maa ko choisir def ko sama xol parce que koñ uude sama kër maama nga fa de waaye bu ma duggee koñ uude rek kër Marema laa dugg te ñëpp nag koñ uude ba koñ uude daj moom nan ma xamee moo tax tey jii nii moom aw ma fayam dama koy wax rek mention spéciale aw ma fayam di ko ñaanal yàlla bàyyi ko ak góoram Pape Seck moom tamit yàqul dara ci bis bi macha allah maa ngi koy gërëm daal nga si maa ngi koy gërëm di gërëm tamit sama tailleur bi ma defal lii ba mu yàñji muy Gayta moom du ma ci taayi di ko gërëm nit ku baax moom tamit am yéene di ma ñawal lu rafet di ma ñawal lu baax di ma ko jox te du ma si fay dara te tey jii bu ma ni ko woon dama soxla ñaw suba dama am xew suba daf ma koy ñawal teggi ñamu jaamur yëpp tegal ma kon donc moom tamit dama koy ñaanal gudd fan ak wér ak loxo bi wér lool ñu dund nag ba entreprise bi di nekk entreprise bu rëy a rëy ñu koy diffuser fu nekk nag incha allahu rabbi maa ngi di nga si di gërëm nag Pa Abdou bu baax chat boobu chat boobu nga xam ne sama kuloo waale su ma jugee si loolu tamit di gërëm Ndeye Fass sama mag kooku moom moom tamit nee naa ko moom it dama koy ñaanal yàlla rek gudd fan ak wér parce que moom tamit mag ju baax ku sës si man ku ma bëgg koo xam ne teraangaam heure bu xëyee suba di ko def si man danga si heure bu xëyee suba di ko def si man gërëm ma depuis bi bis bi amee ba tey chaque jour mu woo ma Ndeye lan nga def si lan nga nekk baa def nga lii baa def nga laa
kon donc mom tamit awma fay dama koy gëreum diko ñaanal mom tamit seyem bu fofu mu nekk mu barkel yalla may ko fa njabor gu barkel am ci tar bila koy wo moy naru mas ba mu neex ñu kenn duñu téré e way gar mi ba gini ci jottu bila lay wo am ci tar bila lay wo jom day dara ja bay jukko ki la yar soko degalé eni ba mu neex ñu kenn duñu téré li mas gay nak pen du moy yaayab li la yalla dogal ko bak li yalla dogal do son sa xol di jeex nga bañ li yalla dogal li nga son sa xol di jeex e mi jitu nga len sanni karawas gi dan len jen lo bu no dotul mim bakko damu wo yaaye wen gore li ko yalla jox mu jox ko ñi mo yaaka tok de se gor e way mas gar mi ba ci ni ci ju do bi la lay wo ge am ci tar bi la e sang sama gar mi be ci ju do bi la lay wo am ci tar bi la lay wo